xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kër gi nga xam ni fa la njiitum réew mu Sénégal war a nekk ci États-Unis d'Amérique doomu Macky Sall yi ñoom ñoo ko jàpp yàqu ko ba mu yàqu yaxet dinañ ci dikkaat ci kanam jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. ki nga xam ni moo di rapporteuse bu ONU moom mi nag daan nay recommandé ngir nag ñu daal di abrogé li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi ki nga xam ne ab rapporteuse spéciale la des Nations Unies sur la torture Anis Gil Edward moom mi nag daal di jeudi 13 février ginnaaw visite officielle boo xam ne doon na ko amal ci Sénégal ci séjour booy nag daal moom mi daal na fi am ay recommandations yu bëree bëri ci recommandations yi daal bokk na ci nag ngir ñu abrogé li nga xam ne moo di loi d'amnistie bi nga xam ne daal amoon na ñeel événement yi nga xam ni moo amoon entre mars 2021 ba février 2024 moom mi nag daal nee na dañoo am rek li nga xam ne moo di obligation ngir indiwaat li nga xam ni moo di dëgg ci yooyu la événement waaye sax daal di indi nag li nga xam ni moo di yoon nag dam daal di indi apporter li nga xam ne moo di ay réparation ci ñoom yi nga xam ni ñooy yooyu les victimes loolu daal la rapporter daal di xamle lu toll ci 14000 détenus ñoom ñi daal nañuy nekk ci ay conditions yu doy waar conditions yoo xam ne daal doomu aadama waru cee nekk benn yoon ci ay prison yoo xam ni 4000 personnes rek ñoom ñoo ci war a nekk loolu yi ki nga xam ne moo di rapporteuse bu ONU wala rapporteuse spéciale bu ONU Anis Gil Edward moom moo ko daal di xamle. lu toll ci 2 milliards ci faux billets la BR de Kër Massar daal di jàpp maanaam brigade de recherche bu Kër Massar loolu la daal di teg loxo. brigade bu recherche bu Kër Massar daal di nay démanteler ab réseau de trafic de faux billets daal di saisir ci ñoom lu toll ci 2 milliards de francs CFA. jowaat yi jàpp ñaari nit ñi def loolu yi nag mooy nitu ki nga xam ne ñoo di major El Hadji Abdoul Aziz Kandji loolu di loo xam ni seen web moom moo ko daal di xamle ci ab communication boo xam ni gendarmerie nationale ñoo ko daal di def xeex bi nga xam ne dañ koy xeex ngir njël mbirum faux billets gendarmerie daan nay arrêté ñaari nit ci Kër Massar ak lu ëpp 2 milliards de faux billets ci xeex bi nga xam ne dañ koy xeex ñeel mbirum délinquance ak li nga xam ne moo di contrefaçon ay faux billets de banque brigade de recherche di Kër Massar kon daal na koy teg loxo 13 février 2025 bi 22h jotee ci la ñu jàppee ñaari nit yooyu daal di nag nangu ci ñoom daal ab lu bu am solo ci ay billets noirs nekk daal ay billets yoo xam ni ay billets de contre-valeur la daal di koy estimé ci lu toll ci 2 milliards de francs CFA loolu nag daal ci ginnaawam daal di continuer kon di amal li nga xam ni moo di seen ay investigation leer naa ki la colonel Ibrahima Ndiaye nekk chef de division communication de la gendarmerie nationale moom moo xamle lu ni mel. ci mbirum wér-gi-yaram SAMES daan nay annoncé ab grève sur tout le territoire national à partir de mardi maanaam ci réewum Sénégal yëpp daal le secrétaire général du syndicat autonome des médecins du Sénégal SAMES daan nay annoncé ab grève nationale mardi ak mercredi daan nekk daal nee na benn service rek la ñu bàyyi muy service d'urgence yi. Mamadou Demba Ndour lay wuyoo moom mi nag daal dina exprimé wu vendredi bi ñu weesu ginnaaw ab mobilisation boo xam ni syndicat bi daal bëgg nañ koo amal moom mi daal muy xam ne nag hôpital yi dañoo feebar loolu nag la daal di xamle daal di wax nag daal état bu Sénégal bëggul impliqué benn yoon daal gestion bi nga xam ne nag mooy gestion des ressources humaines ak li nga xam ne moo di affaire sociale yi nga xam ne nag moom moo jaaxal loolu ñi nga xam ne ñoo di secteur santé bi plus de 780 personnes la ñu dàq. loolu syndicalistes yi nekk ca port de Dakar ñoom ñoo ko xamle situation au niveau de port autonome de Dakar PAT loolu nag daal ñu ngi koy joxañ ab baaraam ab rassemblement central boo xam ne syndicalistes doon nañ ko def vendredi bi ñu weesu ñi nga xam ne di confédération nationale des travailleurs du Sénégal GNTS ñoom ñu ne daal ñi nga xam ne lu leen métti ñun nag daal li xew ab drame social la boo xam ne ñu ngi koy métti lu baax a baax Abdou Ndiaye bokk ci syndicaliste yi daal ginnaaw bi nga xam ne Les Échos daal na koy déglu nen nag daal jamono ji may wax ak yéen daal 781 personnes daan nañ leen di dàq ñoom ñi koon jamono ji amuñu benn liggéey moom mi nag Ndiaye daal ba tey ratewul benn yoon rek ki nga xam ne moo di le directeur général de port autonome de Dakar Waly Diouf Bodian ndax daal nee na ki nga xam ne moo di Waly Diouf Bodian mi ngi recruter ay nit di leen defar ay contrat CDI ci jamono boo xamee ne am na ay agent yu fa yàgg loolu yàgg am ay contrat CDD te remplir nañ critères yëpp ngir mën a am ay contrat CDI Pape Made Ndour nee na ba tey daal am na ay nit yoo xam ne ñu ngi bokk COJER ba pare di liggéeyee présidence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi daal ba tey mi ngi wane ak indépendance am ci décision yi nga xam ne daf koy jël loolu directeur de cabinet am di Pape Made Ndour moom moo ko xamle ginnaaw bi nga xam ne moom mi daal doon na jël kàddu ci mbirum Cheikh Omar Diagne daan na indi ay leeral li chef d'état bii daal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye
moom mi lépp lu mu def rek daf koy deg ci li nga xam mooy objectivité te du fàtte te du jël daal benn yoon rek ab influence boo xam ne day jóge ci biti. daal jox exemple daal ne ay membres yoo xam daal dañoo bokk ci convergence des jeunes républicains de l'APR du COJER ñu ngi liggéey ba tey daal ci président de la république. moom mii daal Pape Maada nee na le président dafa gis ni daal ñoom ñii jërul ñu leen di dàq ndax seen présence foofee lu légitime la te comme ñi ngi def li tax daal ñu jëloon leen rek ci professionnel jërul ñu leen di dàq loolu yi daal di Pape Maada Ndour daal di xamle. ba tey moom Pape Maada Ndour nag daan nay def ab révélation bu doy waar neen nag daal hôtel bi nga xam ni neen daal bërëb bi nga xam ne fa le président waroon na loger moom Pape Maada Ndour président mujjee fa bu demee États-Unis daal hôtel lay mujjee nekk loolu yi nag ay doom Macky Sall ñoom ñoo nekk ci boobu lépp bërëb maanaam daal ak yàqu gu doy waar goo xam ne am na ci nee na ak yàqu gu rëy gu ñu seetlu ci li fi gën a kawee ci état bi. moom mi daal ginnaaw scandale bi nga xam ne am na ci rapport bu Cour des comptes moom Pape Maada Ndour nag di chef de cabinet du président Bassirou Diomaye Faye daan nay def beneen révélation de taille ci ab immeuble boo xam ne dañ koo réservé ñeel le président de la République du Sénégal ci ay séjours yu mu war a am ci États-Unis moom mi nag daal nee na président dañ ko mujjee sax wax mu laa di loger ci ab hôtel ci États-Unis ginnaaw bi nga xamee nag daal moom mii fa mu waroon nekk ay doomi président Macky Sall ñoom ñoo fa nekkoon daal di koy yàq ba presque kenn mënatu faa dëkk wala sax am jiitu réew mënatu faa dëkk dan daal lañ jël exemple rek ci New York foofu am nañ fa immeuble boo xam ni ay appartement am na fa nga xam ne fa la gestionnaire wala ambassadeur wala sax ay membre de la sécurité présidentielle yoo xam ni foofu yi la ñuy nekk moom nag am na appartement boo xam nag dañ ko réserver spécialement ki nga xam ne mooy président de la république jamono boo xam dafa war a nekk sa réew mi mu ni waaye nag lu jiitu muy dem ci États-Unis sax dañ ko signalé que ni appartement yooyu daal ndoomi Macky Sall moom moo fa dëkkoon wala sax moom moo fa dëkk koo xam ni dafa nekk ci bërëb boobee di jàng waaye nag moom président de la république lu jiitu muy ñëw te New York daal ci la dem ci boobu lépp bërëb ginnaaw bi nga xam ne information yi daal ci lañ dem ci boobu lépp bërëb daal di xool waaye ginnaaw bi daal ci lañ ko wax ni moom mi munta dëkk ci boobu lépp bërëb ndax lu mu mel ak yàqoo yooyu mais le président de la république daal ci loolu yi ci lañ ko forcé mu daal di dem ci benn hôtel boo xam ne moo nekk foofee moom sax nee na bëggoon a comprendre lan moo tax moom président de la république ba tax moom ci jëmmi boppam sax dafa demal boppam ci boobu lépp appartement wala sax ci boobu lépp immeuble ngir xool mbir yooyee ñuy wax ana naka la demee loolu yi day kàddu yoo xam ne Pape Maada Ndour moom moo ko xamle. procureur Alioune Ndao nee na daal bu fekkee gën nañoo xóotal enquête bi Macky Sall mën nañ koo topp moom mi nekkoon procureur Alioune Ndao daan na expliquer li nga xam ni mën nañ fay jaaree pour topp Macky Sall mi nga xam ne moo nekkoon président de la république du Sénégal. moom mi ginnaaw bi nga xam ne daan nañuy publier rapport Cour des comptes sur la gestion des finances publiques mu nekk ab situation financière bu doy waar loolu nag daal daan na indi ab conclusion définitive boo xam ne daal gestion de l'argent public 2019 ak 31 mars 2024 ñu daal di koy publier mercredi bi ñu génn mu nekk nag ab document boo xam ne ñu bëree bëri doon nañ ko xaar waaye nag mu daal di indi ay manquement yu bëree bëri ci li nga xam ni moo di gestion des deniers publics wala sax li nga xam ni moo di bor yi nga xam ne dañ koo am mu nekk lu important lool lu ëpp 18 milliards de francs CFA le Sénégal am ci ay bor maanaam buñ ko xoolee ci déficit bi mooy 99,67% du PIB bu loolu nag daal di raw lool li nga xam ne moom la Macky Sall déclaré woon comme ay bor waaye sax li nga xam ne moom Ousmane Sonko waxoon daal am nañ ko ci ay bor loolu sax daal di koy ëpp mu nekk na en carnage financière boo xam ne régime bu fi nekkoon ñoom ñoo ko daal di orchestré ba loolu li daal di indi ay conséquences yu doy waar moom procureur Alioune Ndao daal nee na enquête bi nag buñ ko gënee xóotal dinañ teg yi nga xam ne ñoo di responsable maanaam daal Macky Sall nag dinañ ko daal mën a topp daal di nag mën a situer li nga xam moo di ay responsabilité am loolu lii la procureur Alioune Ndao daal di xamle. parquet financier Farba Ngom am na beneen dossier bu koy maanaam beneen dossier daal boo xam ni tëj nañ ko contre moom mbir yi nag mi ngi gën a métti jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Farba Ngom ndax am na beneen dossier boo xam daal daan nañ koy présenté ay avocat am jamono bi nga xam ne ñu ngi ko doon déglu jeudi bi ñu génn par le juge d'instruction du pôle judiciaire financier Farba Ngom moom muy nag daal jeudi bi ci lañ ko présenté devant le juge Idrissa Diar moom dañ ko doon toppee rek ci benn dossier rek blanchiment d'argent boo xam ne lu toll ci mbirum 125 milliards de francs CFA la waaye ci loolu nag daal ci biñ ko doon déglu avocat mii nag daal nañ leen di joxaat beneen dossier boo xam ne bokkul ak boobu la mbir li nga xam ni quotidien ak l'observateur daal nañ koy xamle avocat yu Farba Ngom yi daal ñoom ñii dañoo jàppoon rek benn dossier rek la ñuy toppee mbirum Farba Ngom waaye daal moom mii dafa mel nag am na beneen dossier boo xam ni Farba Ngom moom mii dañ ko ci topp
beneen dossier bi nekk na ab dossier boo xam ne ab communiqué la bu jógoon ci parquet financier bi. deuxième dossier bi nekkoon ab dossier boo xam ne nag Farba Ngom rek la daal di ñeel le juge d'instruction nag daan nay jox dossier boobee avocat yi Farba Ngom mu nekk nag ay dossiers yoo xam ni dossier yu diis lool la nekk lu ëpp téeméeri pages maanaam dossier bu ci nekk daal mën na téeméeri pages ci situation boobee ak information yu bees yooyu daal moo tax avocat yi Farba Ngom yi daal di sàkku ñu leen di mayaat yeneen di fan ngir ñu gën a mën a préparer wu ngir daal mën a mën a préparer seen défense ngir ñeel ki nga xam ni moo di seen client bii di Farba Ngom di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne te activé cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf